حاجته وامن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يلا منقول فيا إلهي تقبل منه حاجته وامن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو TV nga xam ne mooy seenu kër gi dañuy ñaan ku ci mën a jàpp ci abonné nga abonné foofa am na nag neneen nu mu koy waxee partagé toppay Kër Mbaye Dame yaa duxuru yaa yusru yaa kendal ufaati wa yaa maxtuumu maktuumu yaa macluumu tushtaharu شيخنا التجان ويا ممد أبل فيض الإله ويا مولاي يا أحمد التجان يا وزرو يا قدوتي شيخ يا إمامي حظوتي وملاذي كعبة الحاج للمحتاج يا حجر شيخ تهداني نطوف حولك معنا كي نعد من الطواف حولك حسا ربهم شكروا شيخ تجاني الحمد لله حمدا يوافي نعمه الخليفة بلاج شيخ تجان سيس yow njaboot ak maam daam gi waa jaamal sañ ci yëpp alxalifa Seydina Seydi Alioune Haydara Tidiane mu tàmbale kàddu mi ci gërëm yàlla ngërmande loo xam ne dana matale xewalam yi di ñaanit yàlla saxal salaatu ak salaam ak barke ci ki nga xam ne benn yonent doot xam gannaawam mbooloo mu tedd mu teew ñi teew nii moo xam góor ñi la wala jigéen ñi moo xam mag ñi la wala ndaw ñi kenn ku nekk alxalifa Seydi Ali nee na mu ngi lay nuyu nuyu bu barkeel a barkeel nuyu mooy jàmmi yàlla yërmande yàlla ji kowe ji barkeeb yàlla yàlla nekk ci yéen barkeeb yàlla yàlla na leen matale yéen waa jaamal sanc ak képp ku ànd ak yéen ku tukkee ci yéen képp ku nekk ci yéen képp ku jëm si ci yéen ba bis penc la taxaw nee na gërëm na yàlla ci gendeeku yu tey yu barkeel yi ñu nekk yi nga xam ne yàlla ko tànn pour mu dajale leen ceeg moom yàlla nag dajale nit ñoo xam ne ñu bëggante ci yàlla lañ te mu ne ñu bëggante ci yàlla seen pay ëllëg ca yàlla mu koy mu yëkkati ko dara jama mooy dana leen taxawal ca ron kero xaras bis ba nga xam ne genn ker xamut gudul kero xaras yéen mbokkam yi ci yàlla rawatina yaay yële nana sant na leen cant gu rëy a rëy ci seen teewaay bi seen tertu bu rafet bi xam na ne wàccee ngeen ko duhut ci kër gi rek waaye yéen a ngi ko wàccee ci seeni xol
mu ne te loolu nag moo ko gën a hitteel kon nag al xalifa balay seex nee na yàlla na yàlla fay leen xiw mu ngi gën a jagleel can tamit nag ki nga xam ne mooy xalifa piye bu barkeel bii balay seex Tijaan nee na yàlla yàggal la fi lool ànd ak nga wér yàlla na yàlla may la jàmm yàlla yokk fan yi ba ca kanam a kanam yàlla def barke ci yow def ko ci njaboot ak maam daam gi yëpp yàlla def la ngay njëriñ ñeer réew mi ñexel jaami yàlla yi nee na daal ñëwaat na fii ci jaamal sañc ngir nuyoxante ak yéen ñëw na ngir siyaarante ak yéen ñëw na it ngir beesal kóllëre gi muy kóllëre ak mbëggeel kóllëre xaritoo kóllëre ak mbokkoo ci yàlla rek yàlla ay kese yàlla ju dara raxut ndax lépp loo xam ne yàlla rek a tax loola moom dana sax dana jokk waaye loo xam ne yàlla taxul nag loola moom day dagg day faj kon nag tey gërëm na yàlla occasion bu barkeel la pour mu xag si at fii ci këram ci seen dëkk bii di jaamal sanc ci seen kër gii di kër maam daam nga xam ne wàccam fii lu gën a bari lool mooy li gën a bari lool mooy yéen ci seen xol ngeen ko wàcce kon nag loola tax alxalifa ne na jamono bu nekk da lay ñaanal yàlla yal na yàlla fay la xiw sang bi xalifa bi balay seex ne na yàlla yàggal la fi lool yal na yàlla xacc fan yi ba ca kanam a kanam a kanam yàlla def la jamono bu nekk nga nekk njëriñ ñexal réew mi ñexal jaami yàlla yi yal na yàlla barkeel leen nee na gërëm na yàlla barkeel góor ñi yàlla barkeel jigéen ñi naka noonu taalibe yi ci daara yi ñi nga xam ne ñu ngiy jàng mu ngi leen di ñaanal yàlla li ñuy jàng yàlla nañ ko gaaw a dégg yàlla jox leen xam-xam bu ànd ak njëriñ yàlla def leen bu ëllëgee kenn ku nekk rek ñi puukarewu ci yow kenn ku nekk rek ñi teddee la yal na yàlla barkeel leen yéen ñëpp nee na daal ñëw na nuyu ante na ak yéen siyaare ante na ak yéen ñëw na ngir ñaanal leen yàlla yal na yàlla bàyyi leen fi yéen ñëpp mu ngi ñaan yàlla kóllëre gi yàlla bu mu nekk mu jëkk kóllëranteem ak yéen yàlla bu mu nekk mu jëkk tàgguwanteem ak yéen yàlla dajale xaat ñi li yoon yu bare bari ñu daje ci mbégte di daje ci kontante yal na yàlla barkeel leen yal na yàlla fay leen xiw mu ne ngeen xéene seen xajo yi kenn ku nekk na xéene soxlaam amin yaa rabbi amin yaa rabbi kenn ku ne na xéene soxlaam te wax amin amin yaa rabbi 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 jërëjëf توجه لنحو الغرب إن رمت راحة وخاطبهم وهو سامع للمخاطب ألا يا سرور النفس يا غاية المنى شيخ ويا ملجئي عند اشتداد النوائب فمن علينا بالوصال وأطقنا وطهر بنينا من جميع الجوانب وأضحى أمير الأولياء بأسرياء لو الحكم والتشريف بين المواكب ألا إن للتجاني خضرا مفخما شيخ ومرتبة فاقت جميع المراتب وأهدي سلاما يملأ الأرض والسماء إلى حضرة التجاني
بحر المواهب سلام على فاس ففيها أحبتي وفيها منى قلبي وأقصى مآربي صلاة على سر الوجود محمد وأصحابي والآل آل المناقب ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يا لمن قلنا فيا إلهي تقبل منه حاجته ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو TV nga xam ne mooy seenu kër gi dañuy ñaan ku ci mën a jàpp ci abonné nga abonné foofa am na nag neneen nu mu koy waxee partager topp tey Kër Mbaye Dame